Salam alaikum Walo TV. Maay tuddu Ndey May Mouna Sarr, bokk ci association Dagana Citoyenneté et Renaissance bi nga xamanteni ñong ko sos depuis 2019. Association bi nak dañuy def du social, dañuy def humanitaire. Def nañu reboisement demb dans les concessions avec des arbres fruitiers. Tay circonscription lañuy def sur 150 enfants. 150 enfants yi nak muy consister ci les talibés dans la commune de Dagana avec dans les quartiers aussi. On avait donné des fiches au niveau des délégués de quartier. Ñi nga xamné ñom ñoo doon recenser les familles démunies pour ñu mën leen xarafal seen ay doom. Donc man fi ma nek ni je suis avec Mbaye Fall. Suñu pour liguey tay moy ñun ñoy jël les tickets yi nga xamanteni entrée bi mom lañ leen di jox. Ensuite ñun ñoo leen di jox les kits yi ñi fajo ci biir fiñi xarafé. En même temps ñoo leen di jox yeer yi nga xamanteni mom lañuy sol. Donc ñun lool moy suñu liguey tay. Donc comme tu la comme ning ko waxé la circonscription nous devrions circoncier 150 enfants. Mais actuellement à mi-parcours, on a circoncié les deux quarts et il reste là, on a circoncié les deux tiers. Il nous reste un tiers à circoncier. Vu la situation ak xalé yi dañuy xawa ragal bu seen ben morom duggé génné di joy rek da ngay gis kenen ku ndaw ni mom xarafatul ñuy nek di naxanté ak ñom pour ñu mëna déllu ci. Mais dans l'ensemble ça se passe très bien. Stand bu nek mu ngi def ligéyam comme il le faut. Yeah. Assalamu alaykum Walo TV Walo. Mbaye Babacar Fall, membre Dagana Citoyenneté Renaissance. Waaw, ginaaw biñ sante Yalla jul ci Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment ñu ngi remercier wa Dagana yépp. Ñi participer, ñi participer, ñi ñëw, ñi ñëwul. Bon, li dañ ko organisation la bo xamni adala ci ñun chaque année ñukoy def buñu Yalla katnalé. Muy jongol bo xamni dañ koy def pour population bi ak neew gi doole yi nga xamni ñoo ngi ci dëkk bi seen loxo akul seen ginaaw. Bon, liggéey bi nak xawna am retard tuti. Ndax dafa am ñiñ doon xaar mais après alhamdoulillah rabbil alamin bi commencé ba légui mi ngi dérouler normalement. On est presque à 30-35%. Yalla mënuñu sutura insha Allah bala 13h xeyna lepp dina sorti ci carte Yalla. Ci tangay bi bon ta xam nga organiser ay xalé yombul ay parents yo xamni c'est différent fiñ joggé yombul esprit xalaat yi comportement yi yooyu yëpp de sujet mais yow yaay am benn pédagogie boo xam ni si ngay mën a ma si nga leen di mën a gérer ba li nga bëgg Yàlla sutural la ci quoi. Merci merci TV Walo. Waaw c'est madame Cissé Maimouna Diaw présidente communale des Badiane gox de Dagana. Waaw ñun xam nga Badiane gox ñun dañuy wax ni dañuy am de larges oreilles pour recueillir les informations. De nous fait, mais de nous indiquer les informations vers les structures sanitaires. Taïkouné Khamné, circoncision, c'est une caïwa qui ligue la santé, mon caïdef. Circoncision, n'est-ce que l'or Khamné, si ce n'est que l'or Khamné, parce que nous, nous avons dit que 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 circoncision a le prix. D'abord, opération bi dañ ko wara fay, traitement bi dañ ko wara fay, yéré yi dañ ko wara fay. Ordonnance yi fajj xalé yi dañ ko wara fay kon va convention citoyenne ken mënu len fay dañ len di ñaanal yalla rek xalé yi def opération bi yel ñu wéré jamm yel na len mag jik en tout cas ñun badjen ji amna ñu nekk ci salle polyvalente bi di assister ñi nga xamni paré nañ ci opération bi di len jappalé pour vraiment seen xel delu ci ndax tout compte fait ay xalé rek lañu ñi gëreum wa convention di len sante wa salam wa lu ko lal parce que ñom dañuy associer ci lepp action ñi def depuis Dakar li ñuy informer avant nous ñew pour que nous jël suñu garde man ligalé ak ñom ci jam wa partenariat bu deugër le vraiment té téggu ci yoon aussi wa lan ngay mëna lancé comme message ci walu ko wa légui ñom wax nañu lepp lu ñuy def kenn dugulu ci seen doole sudul ay doomanu Dagana yoo xam ne bëgguñu sax ñu tudd seen tur.
Celui qui a planté un arbre avant de mourir n'a pas vécu inutile. Garab gi dañ la jox kër, dañ la jox xop, dañ la jox ay doom. Té ñoom def nañu loolu. Té garab bax na ci nature parce que dina atténuer les vents et autres. Donc ñi ñu jara jappalé lañu. Li ñi def Yalla rek tax ñukay def ñun leen di ñaanal Yalla dëgeural leen. Wa dagana. Wa man la Abi Batou Ndiaye. Man ma représenter tay wa Adara bi. Ki fi ci circonscription bu ñoom may mëna sa di def fi chaque année. Machallah affaire ya ngi dox. Affaire yaangi jaar yoon di ñaan Yalla suñu borom rek mu jappalé len lu ñu mën rek bu déwone yeen nañ mën lu ko ëpp vraiment taxaw nañ len di len jox ay garab indi yéré yé yépp machallah té parents yé ko wara def ku la kay defal na gratis dang koy ñaanal Yalla mu gën ko jappalé mu jëm kanam yeen na gëna jëm kanam ba ñëpp xajj benen yeneen dañuy ñaan autorité ñu gën ci duggal seen loxo alhamdullilah ñi ngi sante Yalla bu baax autorité yépp yépp cadre dagana ba préfecture mairie bi ñep na ci ñep duggal sen loxo ndax ñun ñep ño bokk dagana machallah bu baxé ñun ñep la baxal vraiment ñi ngi remercier ñep dina remercier wa TV walu TV di len ñaanal ci kaw ci kanam na len Yalla yok bu bax ñu féké lepp merci beaucoup merci merci. Man Ablaye Dieng la tuddé waaw waaw man day gis na ci li nga xamni lo rafet rek la fi gis ci sen ngor ba ngeen def ni ngor bu rafet la parce que li dimbalé man xam nga sama lamine dama xaw yaqku ni mais li man gisuma ci yel lumay njambar parce que li nit bu len jappalé nit ku len fekk ci li sen liggéey itam len di wacc sen liggéey man lool la gis ay yi nga xamni man gis na ko fi mais lool neexuma parce que nit boko fekk ak ligéem da nga bay ak ligéem parce que yow da nga ñëwoon pour ñu dimbalel kon bo bëgge indi gérer leneen lool mënul nekk da nga ñëw gérer la nga bëgg gérer yow lool mënul nekk dama bëgg bu fekke ni di lay dimbalé nak da ngay bayyi nit ki lu muy liggéey nga jëlé jërëjëf bu sama lamine dafa xaw yaqku lool motax xam nga ma hein ya machallah amu jëlo ñi ngi ni xalé dara jot la machallah liggéey bu rafet la machallah seen liggéey rafet na ki Ablaye Dieng sama turando la man Ablaye Dieng ah 4h assalamu alaykum wa rahmatullah samay mbokki dagana samay mbokki walu ak fu way mëna nek ma ngi tuddé Babacar Sambali ñi gën ma xam ci mbay li ñi gën ma xam ci mbay Samb ci journée bi nga xamanteni bi sama association di dagana citoyenneté et renaissance mom lay def chaque année ci walu reboisement ak walu jongal demb mo don reboisement bi tay mo don jongal bi ñu war jongal téméri xalé ak juroom fukk ya nga xamanteni dañu am partenaire yu ñu ci jappalé waye ci bir lolu dañu ñaax askanu walu ak fu doomanu walu mën nek li ñu def dañ koy defal askan wi kon ñi nga xamni dañu jog pour liggéey askan wi lolu dafa laaj ñu jappalé leen ñu ci wo nak kep kuy wuyo doomanu dagana nek julit wala nga bañ ko nek ci benen tarikh bo meuna nek ñu ñaan la nga duggal ci sa loxo waye benen bi dañuy wax population bi que ni jongal dafa metti nun bu nu defé lepp ba nga xamni ñew nañ ci place bi pour jappalé askan yi war no nu meuna bayyi nak ñu liggéey ba nga xamni bi mom lañ doon xaar ci nun mais mënu nu nek di liggéey ba paré
am ñinga xamni tay ñoo waron woné xar kanam bu tax liggéey bi gëna yaatu ñu doxalé naka sudul non lolu mu nekk ben appel bu ñuy lancer li ñuy lancer nak dañ ko def rek pour gëna défar ndax chaque année dañuy gëna yaatal gënd indi ay modifications ci anamu liggéey bi di jaajeufal nak képp ko xamni ki rek partenaire nga japp nga ci journée bi di jaajeufal aussi timit ñi nga xamni ñoo sos dagana citoyenneté et naissance di liggéey pour askan wi di len gërem di len sante assalamu alaykum wa rahmatullah jeyna ba ndiom la tudde ndiom wa wa budul contane rek ma sha Allah xamna ki def affaire mom yalla rek mo kay fay ndax wax deug yalla li jappalé miskinu yalla yi la ñu né sen papa serigne la té ma sha Allah dëkk bi bari na ño xamni ñu ngi fi dé nga dé té li xeyna mëna fekk fekku len ci sax wa ay ki ngay def ki dañ kay ñaanal yalla rek lepp lu mu mën ren yalla naka mën lu ko raw dewen ci jamm wallahi contane rek may lu dul contane rek wallahi contane ci yeen rek yeen ñep ma sha Allah Amul Lamine Mbodj Kor. Waaw. Nim ko gisé moy lu rafet la et ma gëm ni ñi nga xamni ñoy taxawé li té dama jappani du tay rek ndax amna ci yenen événement yu leen mëss fekk ñu taxawé ko jëf ci jëf ju rafet motax xel dal bu ma gisé li tay ñu def ko ñu défaat li dama ni li mom li lu deggul lu am la et da di agé action yo xamni ñëpp war nañ ci feñ taxaw ci def ci seen kemt lay katan ndimbal nak man nek bor bu nek xalaat ndimbal la jël sa doole def ci ndimbal la taxaw na len waaw goor ndimbal la kon lool yëpp ay action la yo xamni dama yaakaar ni bu ay doomaanu taxawé di jëf lu mel non ci biir dag na ci anam bu nek sur le plan sportif sur le plan religieux sur le plan politique ñu jappalé nit ñi dama yaakaar ni vraiment ñun ñoo ñu dañ leen di gërëm rek di leen ñaanal et taxaway bu ci taxaw rafet na et vraiment di ñaan yalla yalla may leen wër ak gudd fan ak tal ba li ñu man tay ñu man lu am ñu man lu ko ëpp waaw manam ñi nga xamni man nañ leen ñaax ñu japp ci suma yebo dama wax doomu dagana yépp ndax ma sha Allah ñom ñëpp baax bo jëlé Omar Sarr ku baax la bo jëlé ñom Makhtar Cissé ñu baax lañu bo jëlé ñom Cheikh Cissé ñu baax ñu bo ñoñu la ci gëreumal lim pak ñoo gëna fess mais amna sax xeyna ñeneen ñi ci suuf ñoñu lu ñu def sax xeyna pour bañ kin yeeku ñi nekk ci kaw ñu gëlen yaakar di defuñu ko mais man ñu japp ni doomu dagan yépp ñi ngi ci def kon nak man dama li mu ci mëna wax rek moy ñi dañu neex dimbalé parce que li ñuy def fuñu jaar ñepp gis trace bi ñu def bi kon nak dama yaakaar ni koku ñepp mbor ñu ci japp man dal damay ñaan goor jigen mag ndaw xalé ñom ñepp dal kep ko xamni doomaan dag nak ak no mëna tollu ak lu sa moyen mëna may rek nga jappalé ñi pour que action yi ñuy def vraiment ñu mëna jëm karam parce que tok na fi ben jamono gis na ñu fi indi ay médecin di consulter ay nit di len fajj hein ñang ci adaré yi ñi nga ci si dogal xalé yi ñi nga ci dimbali nit ñi ci ay infrastructure ci ay si ay outil kon ñoñu vraiment dama yaakaar ni kenn umpele wul action ñoo def ci dagal kon nak ñaanal leen rek jappal leen li ñu taxaw vraiment yalla jappal leen wa assalamu alaykum wa ma ngi nuyu yaay daara yi fi tok ak bajjan yi di nuyu suñu partenaire yi nga xamni ñom kayta suñu xalé yi nga xamni wax deug yalla xalé dagana yo xamni seen taxaway dafa rafet ma sha Allah ndax ñom toujours ñing ci activité yo xamni moy dimbalé askan bi soko déggé talibé yaang ci biir ah ñi ngi dimbalé
neew gi doole yi chaque année ni lañ koy andé ak ñom ñun yaayu daara yi wax deug yalla ñu jappalé talibé yi si jongal leen ñi ci tollu wax deug yalla refetlu nañu seen taxaway refetlu nañu seen taxaway trop machallah ma ngi fi fi ci dagana man adiandé khadim bay présidente de ndey daara en même temps badjane gox waaw ñuy nuyu ñepp rek di wax ni dal liggey bi ñu gis ni tay ci dagana liggey bu ñu refetlu la ndax am nañ partenaire yo xamni vraiment sen taxaway yeb moy dimbalé wa dagana kon nak bu ngeen nekké doomam dagana ba paré ngeen siméku taxaw di jappalé dagana ñun dañ ci am contenté am nañ ci fierté trop parce que ku ñew tay dagana ba gis suba ak légui bi ngeen xeyé 7h ba tay ngeen nek ci lu melni ah wax deug yalla té nit ñi xaju ñu sax ma xamni seen liggéey ñun rafetlu nañ ko trop machallah wax deug yalla docteur yi ngeen indi and ak ñun adjan and ak yaayu daara yi and ak serignu daara yi and ak talibi yi and ak badjanu gox machallah kontan nañu han tay lan moy taxawayu yaayu daara yi ci biir jongal bi taxawayu yaayu daara yi moy ñew dalal talibé yi di len may ndox ak garab ñuy naan and ko ak badjanu gox yi ndax yaayu daara yi ñoy badjanu gox yi ñu and ak ñom di len jox garab ñuy naan di len dalal di len nax di len uppu taxawulen dal fi nga xamni mom la wajur man taxawo dom waaw di len nax indi tangal di len ko naxé di len jox ñuy macc may len ndox may len garab di len jox ndeki di len jappalé dal lool moy taxawayu yaayu daara ak badjanu gox yi fi tew tay ci bes bi ma sha Allah waaw may wo nak wax deug yalla dagana dom yi fi nek ma sha Allah ñu bëgg ñu tek seen bëtt ci li nga xamni suñu xalé dagana yi ñu ngi koy def ñu xol ñom ñepp ci li ba ku nek ci ñom taxaw def ni ngeen di def duggal ci seen loxo ndax bu ngeen ci duggalé seen loxo yeen ngeen and ko ak ñom dina gëna bax dina matalé fep ma sha Allah te am nañu dom yu mëna taxawé lolu kon ñi ngi ñaan dom yoyu ñu taxaw ci liggéey bi jappalé len ñi ngi koy ñaan nak ndax li ñu luñu rafetlu la waaw wa tay bes bi dafa nek bes bo xamni rek niñ koy waxe sax dafa ala dawme parce que tay ñi ngi ci daara yi di jongal suñu talibé yi mais en même temps yaayu daara yi dañu am tay conférence bo xamni ñi ngi koy défé ci grande mosquée lañ koy défé légui yaayu daara yi ak badjanu gox yi fi tok yépp ñi ngi and ci loolu di wo nak suñu doomu dagana yépp pour ñu ñëw téwé conférence bobu nga xamni association des ndayu daar dañ koy taxawal pour am luñuy mënd di jappalé seen ay talibé ci daara yi loolu mo waral conférence bi ñu taxawé ko mais yeen seen liggéey rafet na bëgg nañu doomam dagana yépp xol ci yeen def li ngeen def parce que buñ ko défé rek suñu dëkk kenn duñu gëna jitu ci kanam vraiment ma ngi djéglu ñëpp nak di balu ñëpp ak di am contenté wa merci beaucoup assalamu alaykum bandirabe min chalmina mon min daara jamon min mariam balli min goné groupe ndey daara e badjan goxen e projet gardo ne wadi do hande nyalandi haddinde suka bi hitande fof e be mbada on projet e min belti minen darnde amen ko yaade e daaraaji di min ƴew almuɓe kala ko kewi kene foti tottede hen totte badjan goxen ne ko ɗum darani minen fondide liggeyo ɓeeno projet mo mbaɗi o ene moƴƴi saabu duuɓi hande tati eɓen mbaɗa ɗum eɓe kaddina sukaɓe ma won temedere e capanɗe joyyi cukalel ne haddine ɗo ɗum noon ene moƴƴe wuuro ngo so woɗɓe ne mbaɗi ni joguiɓe doole ne so mbaɗi ni ma wuuro ngo semor ma yaaru yees emin belti hen no feewi kala domanu dagana gondo ɗo yo yeccito ƴeewa ko waɗete wuuro ngo wasa yawde haydara kala kene tottire ko foti yaade almuɓe almuɓe walla sernaɓeɓe ɓe dokkira guila e leece ha e fabio ngaji ha e ka caabune ha e kotol foof eɓe cohla ɗum minen nden darde tan min dari pour min jiya walloɓe tan ara haalana amen min jaaha min tottaɓe ɗum ne moƴƴi
ene moj serna be ne to dañi dum ne moj dum non emina talmina mon emin dara jam mon yen battini kadi ma wuri emin jogi conference non mawdo hande ena tu juma mawdo to ndey dara ene badjan goxen kany men nje ko fof ko wadam ko pour walli danje hen hunde ha wala almud wala ko wayna leetene fof kene wadde min bad hen on jaram. Voilà, man may docteur Sané, ma ngi compagnie sécuritaire sénégalaise bur chatol ñew tay ci bës bi féké ko parce que suñu rak tidiane imprimé la ci ñun né ñu dagana amna lu muy organiser ci mbirum santé lolu ñun moy suñu rôle moy suñu liggéey ñi rafetlu ko lol né dinañu ñew téw moy téway physique bu ñi def ñew xol né lu am solo la parce que kula téggé li sa biir famille moy nga xamné ñëpp dinañ ci jaar xali bu goor bu nekk dinañ ci jaar nga téggil ko ko lolu lu reuy la té di len féliciter di ci ñaan jamm rek gis na que matériel bi amna parce que lélé nga jongal fukki dom fukki xalé am ñi saigné gis na ni sen matériel surtout bu joggé principal cotérisation ni man coaguler bu baax donc lolu dal na xel né c'est sûr que fi bon luñu jongal surveillance rek la laaj waaw lélé ñi wax leen ni da ngay jongal dem joggé Dakar juste le temps d'un week-end nga dem xalé yi suivi la laaj jonga du dag rek waaw motax mo wax ne di len ñaan ñom tidiane ñi fi dess ngeen duggal len ci processus de suivi parce que gombi fa nga top ko be xalé bi wer te loolu mo upp solo loolu mom ñaan na len ko ngeen boole ci jo xamne ñi ngi dekk Richard Toll dagna tew ngeen def programme de suivi do bay xalé bi rek mu dem ñibi mais be bu ñe tekki ban bi su de bandew ñu be ñi nako man nga sang vraiment lolu mom ñaanal len ko denk na len ko aussi vraiment di len remercier merci oui mais jongal xam nga da ngay dag muy indi ay matériel lu gën moy matériel à usage unique muy kit la kit jongal amna ou lepp so génné paquet bi ding ko obbi ding fi fekk lame de bisserie lepp lo xamne pour ben xalé mais gis ngeen peut-être yeen jaaru len ci mais amna ay jamono 100 personnes lañuy rangal rek ci ben pack mu mara jour lu beuri aujourd'hui ci veya sida ci tétanos lepp nga ci biir donc matériel moderne lu gën tay su dé appel bu ñé lancer nañ ñi jaar ci créneau bo xamné jongal bu lèr matériel unique ak kit bu xalé bi wër do am infection 8 jours nga bayyi mu dem yonam lolu mom lu am solo la et je vous remercie lolu gis na ko fi inshallah mon dernier mot c'est féliciter hein c'est vrai que ñepp mënuñu bok ci politique so xolé lu tardel Sénégal Afrique moy politique lolu def même activité bi c'est sûr que so laité amna ñu né peut-être politique mon ko laal mais suñu xolé sen xol yi té sen jëf nga xamné politique la lu ko té loolu moy yoon il faut que ñin aussi par moment nga jog ci sa lu touti lu nga yor nga man ko dimbalé ko xamné ya ko ëpp doolé té loolu ngeen def di len féliciter di len encourager wa en tout cas ñun nous sommes disponibles yag nañu walo té su dé amna yenen action jongal baxna mais di gassu yenen fièvre ci biir population bi lolou aussi dina am solo muy diabète muy tension muy yenen fièvre yo xamna indi na galam ko ci famille ben dolal len sax parce que so amé diabétique ci famille ñaar be ñet té lolou moy xaw pour régime pour nga mëna lek pour nga mëna ki ça pose problème yoy yeb ñaan na len ngeen ci gassu ci tension ci diabète mu nek ay découverte pas une consultation gratuite nous gaay tuddé mais ay charte politique de découverte dem gessu ñi ñi pour xol lan moy sen fièvre nga découvrir kenn ko am diabète tension déjà c'est important lolu mom ngeen jublu ci jongal baxna lool mais lolu aussi amna solo merci non ce que j'ai dit là que c'est une grande joie c'est vrai quand tu viens
en tant qu'acteur de la santé, voir que des gens se sont mobilisés pour faire l'activité et des gens se sont déplacés de Dakar partout pour venir aider à la circonscription, c'est quand même important. Et j'ai vu que c'est une circonscription qui s'est faite, elle s'est faite dans les règles de l'art. Les gens ont du matériel, tu vois, même du matériel de cotérisation, des busseries électriques. Parce que souvent, on a ce genre de problèmes, nous qui sommes dans ces parties reculées. Des enfants qui saignent. On circoncit, on dit c'est tel infirmier qui l'a circoncis. La nuit, on t'appelle parce que l'enfant continue de saigner. Peut-être on n'a pas mis tout ce qui est comme usage, comme règle, pour arriver à une circoncision normale. Et c'est ce que vous avez fait. Ce n'est pas la masse seulement, ce n'est pas une circoncision de masse, mais une circoncision de masse douée d'un autre type. Un autre type de une qualité vraiment qu'il faut encourager. Et je disais aussi, vous dites quoi, c'est citoyenneté et renaissance de Dagana. Poussez. La circonscription, c'est bon. En santé, il y a encore des chantiers. C'est un peu les consultations que les gens disent. Allez chercher dans la population là, les diabétiques. Il y en a. On ne les regarde pas trop, les hypertendus. C'est des créneaux où nous serons prêts à vous accompagner dans le cadre de ces activités-là. En tout cas, je vous remercie et c'est important ce que vous avez fait. Oui, mais vous savez, quand vous allez vers ces activités-là, souvent, c'est vrai, il a dit, peut-être vous vous êtes tourné beaucoup plus vers Dakar, vers d'autres lieux. Mais n'oubliez pas que dans l'entreprise, il y a la responsabilité sociétale de l'entreprise. Ce n'est pas le pollueur qui paye, non. Mais c'est toute une activité qui puisse accompagner les populations dans un cadre très responsable. Je crois que si, dans un futur bref, si vous posez le problème à la compagnie sucrière, nous nous sommes déplacés à aller jusqu'au Fouta. Rien n'empêche qu'une partie du corps médical de la compagnie sucrière. Pour cela, on est venu vous assister physiquement. Peut-être la salle est pleine, les gens, des techniciens sont là. Nous ne ferons que accompagner moralement et vous encourager que ça c'est bien fait. Voilà. Merci. Voilà. Ok. Kon assalamu alaykum oustaz Habib Fall tayewol fi dair muhajirina de resortisan de Dagana à Dakar fatabarakallah waaw dair bobu fatabarakallah ben type la bo xamne ci bir Dagana yalla dafa dogal ñu genn nek ci Dakar waye sen yitte ak sen bëgg bëgg ak sen xalaat yépp moy lu suqali Dagana ci walu développement lañuy dox ci walu social fa tabarakallah motax biñu gisé wa renaissance citoyenneté tabarakallah ñew am idée bobu nga xamni ñom mom lañu am fa tabarakallah ñu am ci contenté ak mbékté yabal ma pour ma ñew and ak ñom ci sen activité yi nga xamni fa tabarakallah li bokk na ci développement wu dëkk bi li bokk na ci lo xamni nit ku bax kuko bëgg kuko gis bëgg lu bax fa tabarakallah da nga ci contane da nga ci am mbékté waaw lolou moy taxawayu daayira bi nga xamni moy daayira muhajirin tabarakallah yabal mate alhaj docteur job bok ci bir ma sha allah ñu ne ma na ñew taxaw seen kanam fekke seen activité yi ngeen di def yeb ñu rafetlu lepp ma sha allah deug la ci lu wéré wér waaw jërëjëf Diop loolu liñ ciy def maanaam mooy ñu ngi woo doomaanu Dagana yëpp li ñuy wax rek maanaam dañuy lancer appel
diwo domanu dagana yep yi nga xamne yalla subhanahu wa ta'ala may na len teranga may len ndombol tank ñu gestu wa citoyenneté renaissance ci liggey bu rafet bi ñuy liggey ndax ñom dañ ci neew doole fa tabarakallah ay bonne volonté lañu yo xamne sen poche yu bop ak ñennat ñi nga xamni tabarakallah ñoo len di dimbalé ci sen walu poche li dafa nek lo xamne dagana yep ci wara japp kilifa dekk bi yep war ci japp ñu def ko lo xamne li chaque année fa tabarakallah da fay am ñu organiser ko ben organiser bo xamne mo gëna upp solo bi giñ kenn ku nek def ci sa doole def ci sa xam xam def ci sa yitté ñu xamni mbiru dagana la té li ci développement dagana la bok xam nga 150 xalé nga jongal len bisu tay tabarakallah sokay def at mu nek li sunna la bo xamne yantou bi sallallahu alayhi wasallam daf ko santane yantou bi sallallahu alayhi wasallam daf ko bëgg kon kuko def yaangi dimbali sunna su yantou bi sallallahu alayhi wasallam kon ñu ngi len ci wo di len lancer appel ñom ñep ñu japp ci te yalla rek tax waaw japp ci te yalla tax fa tabarakallah dafa am solo dal inshallah rabbi ma ngi sante ñep di len sante fa tabarakallah ci sen taxaway yalla na yalla doli len jappale yalla na len yalla sam fa tabarakallah wa hadratul malik ñom ñep tew nañ fi ak yow mi nga xamni yaay sunu serigne ba pare yor fa tabarakallah television bi ñu ngi lay ñaanal yalla yalla na yalla sam len te yok sen tele bi ci barke yentubi sallallahu alayhi wasallam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ginaaw buñu sante yalla julli ci yent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu mbokk julit ñop di nuyu ñi nga xamni ño taxawé citoyen de renaissance ñi nga xamni ño taxawé li reine di sen ñettéli at bi nga xamni ñoy organiser li di jëmbat garab ak jongal xalé yi fa tabarakallah semaine bi yop ñu nekk ci jankonté ak choono yi ak xat xat yi joggé Dakar joggé fu nekk ngir yalla ak bës bi ñu taxawal ko dagana kon ñoñu duñ leen di ñaanal yanna yalla deugëral seen taxaway yanna yalla yagal seen mën parce que du loxo ñëpp mo jotté ginaaw kon ñin ko défal limu tuuti tuuti amna ño xamni reyna ci ñom ndax amna ku mën xey am 1000 francs ak ko xamni mënu ko am kon ko ku lako défal war nga ko wax jërëjëf kon ñong leen di ñaanal yalla li ngeen mën ren yal na ngeen mën déwon lu ko ëpp di leen sante di leen ñaanal bu baax ndax li dagana kenn ku nek ñepp la waron kon ñi teggo xat xat bobu ak jafé jafé bobu kon jar nañu ñaanal yalla leen yalla degeural perte amu ci ndax jëfël yalla mo am solo kon nañ leen baye ak yalla yalla mi nga xamni mom daram du jeex yalla leen yalla fayal bopam parce que jamono bi xatna xataay bi nga xamni suba ak legi ñu nek fi ci tangawor be ak xat xat yek dajale mbolo nu mu jafé yalla tagatal leen ko ba ngeen ex fi kon ñun ñop war nañu bokk wax alhamdullilah rabbil alamin di waat ci domanu dekk bi nga xamni ñop ñongi ci dekk bi ñaanat leen encore une fois encore ñu ñaanat leen yalla leen yalla gëna katanal waye ñu gëna fatali leen bis bi nga xamni ni rek lay démé ñongi ñaan yop ñop def ci seen loxo ñop ñal nañu fekke dewon waye buñu fekke dewon na ci ñop def seen loxo ñong koy ñaanal ñop bayyi wonu kenn ginaaw lool dal ñongi sante ñep gëreem ñep bajjunu gox yek ñep chef de quartier délégué de quartier ñep ah fa tabarak groupe hadara ak ñom ñep ku ci nek sa taxaway rafet na yalla na yalla fay leen yalla na yalla katanal leen deureum bu ci way dépenser bala di won yalla nga yokku ba yek choono bu ci way dépenser bala rendi di won yalla ko yalla fay ba nga yegni yokku nga ah fa tabarakallah kaddu yu bare na waye sante ak gëreem rek fa tabarakallah sante nuñu ñep gërem ñop ñaanal ñop yalla yalla fay ñop su barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam kon ñu bu ko defé ñu jox kaddu sayyid habib fall bu ko defé mom tam mu sanni ay kaddo wa kon bokki assalamu alaykum kon dañuy bokk wax rek alhamdullilah rabbil alamin ndax yonent bi sallallahu alaihi wasallam dafa wax ni khairul umuri khawatimaha li gën ci mbir yi moy mujga fa tabarakallah bi ngeen ko tambalé wër wala ñaari wër ngeen nek ci activité yi di dox ba demb journée bi commencé tabarakallah ci jëmbat garab yek yi ci aju ngeen ñew motalé ko tay jongalu xalé yi ñu ex fi nga xamné tay fa tabarakallah dara desutu fi luddul santante gëremante kon dañuy wax ni yalla subhanahu wa ta'ala duggal na ci loxo ndimbalam kon li ci war moy ñu ni alhamdullilah ñu santé ko yalla bu baaxa baax di ñaanal nak ñi nga xamni ñoko taxawé ndax li war ñepp su ko ñenn defé ñi ko waron def te defuñu waral nañ leen amal ngeureum waral nañ leen amal tiant war nañ leen amel ñaan kon dagana yépp ci turu imam yek borom xam xam yek délégué de quartier comme niko ibrahima waxé fa tabarakallah ñepp leen amal ngeureum ndax fardul kifaya
limuy nek fardul kifaya bu ñi défé day wacc ñi su ñepp bokké tok bañ ko def bakkar da fay am kon nak yeen ñi waccé nit ñi ci lolu amel nañ leen gëreum amel nañ leen sante yalla na yalla gën duugal loxu ndimbalam ci yeen yalla leen yalla gëna dolel gën leen jappelé comme li ibbe waxé rek moy ñu ngi lancer wat appel ñepp ki mbiru ñepp la du mbiru parti du mbiru politique du mbiru kenn mbiru dagana na képp kuy yéwo dagana warna la jaral lu né limu len jaral yeen ngeen nek ci du ci dox warna jaral ñepp ñu jox sol sen dal and ci ak yeen su ko défé at yi ngeen ko tambali def ba at mi tabarakallah mi ngi am réussite yalla nako yalla gëna réussiral xamna ni kenn ku nek ci yeen su len yalla joxon ay million nek ngeen ko ci def ndax li choono kessa la bu len yalla denkon ay million nek ngeen ko ci def kon ñi nga xamni ñom la yalla denk doole ji mu nek ci sen loxo nañu len gestu fa tabarakallah ñu and ak yeen liggey gëna soxali dekk bi jere ngeen jef yalla na yalla fay len ci barke yentou bi sallallahu alayhi wasallam fal kaddu yi lu ndon xaar ci yow fa tabarakallah yalla na yalla fay la yow it sa taxaway rafet na ndax ñom jamono bu ñu joge dakar nga and ak ñom ñew taxaway bu rafet bi fa tabarakallah kon kaddu bi duñ koy jox sunu najaay docteur diop ko defé mu sanni ay kaddu assalamu alaykum wa rahmatullah mbokk yi ma ngi len ni nuyu yeen ñep di contane lol di am de mbekté ci bis bi kaddu jamono na ñak mais dañ ci sand rek di gërëm mbokk yi fi tew yépp di leen gërëm di leen sante di gërëm suñuy partenaires yi ku ci melni ndeyu daara yeek ñom ñëpp ñu ngi leen di gërëm señ Habib Fall mi joggé Dakar jërëm Ibe Cissé ñom ñëpp ci téway yu ñuy taxaw Ibe Cissé da fi représenter Khadra Dagana bi vraiment suba bëlek mu ngi ci japp mok ñom Madiaw ñom ñëpp ñu ci japp ci daaira Dagana bi Habib ñëw pour daaira Dakar bi aussi ñëw participer depuis dem bëlek mu ngi and ak ñun ci journée bi di gërëmaat mbokk yi aussi wa Croix Rouge ak ñeneen ñëpp daal ñu fi japp donc tay bisu bekté la parce que aussi vraiment choono mom li choono banex la rek def pour ce dekk la ñun lu ñuy def mom yalla rek tax mo ñu ko def bëgg dekk bi nek jaral ñu nek mu nek suñu parti comme ñom lu ñu jotta wax lo rek la moy ne ci ñëpp japp ne ci ñëpp japp li jaamu yalla kessé la amul leneen lu fi nek donc ñu ngi sante ñëpp di leen gërëm bayyi après coordinateur mu sanni yenn kaddu yi assalamu alaykum bolo mi may ñu ci nek ci gërëm ak santam ñu suñu partenaires yi ko commencé ci ñi nga xamne ñoo fi nek moy wa ndeyu daara yi ñuy bajju nu gox yi di nuyu délégué de quartier yi di nuyu wa Croix Rouge di nuyu éclaireur yi di nuyu conseil de la jeunesse di nuyu population bi yépp di nuyu également wa daaira dagana fi représenté par Habib Fall du nu membre association Dagana Citoyenneté Renaissance du nu Ibe Cissé li nga xamni mom tamit ak waaye di nu ko am si turu Hadara Dagana donc di nu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp li ñuy def tey nag tradition la depuis 3 ans ñi ngi koy def mooy dañuy def week-end citoyen week-end bi nag suñ koy def dafa am ay xew-xew yu ñu ciy def mooy reboisement ak circonscription reboisement bi def nañu ko démb tey def nañu circonscription bi yàlla dimbali ñu tey le week-end bi di jeex mën naa ni tey bilan bu ñu si mën a téere peut être bilan bu satisfaisant la parce que xëy na nekk na jafe na parce que en tout cas jafe woon na sax laa jafe na bu baax ba léegi ni sax dafa jafe mais comme yàlla dimbale ñu def ko si jàmm ba mu jeex si jàmm dañuy sant yàlla rek ndax xam ni ñu ngi jot a ñu njëkk a wax avant man ñu ngi xam le ne lii pour dagana la loolu ñun wax na ko ba sol wax naa ko démb si cérémonie d'ouverture te li ñuy def nii ñun rek kenn fekk si wuñ ñun ñooy génnee suñ doole ñooy génn suñu ay partenaire seet suñu ay xamee suñu ay mbokk ku nekk dugal si loo am di organisé ko pour wax nag ñun duñ si en tout cas sonn duñ si tàyyi parce que li ñuy def pour suñu dëkk la on va continuer à le faire tant que on peut le faire ñu koy def parce que satisfaction ñoo ma waxoon démb rek soo tournee gis ndey daar yi tournee gis Badji Louga yi tournee gis Croix Rouge tournee gis sa partenaire yëpp da ngay daal di pekk xam ni yow kenn bàyyiwul ak kese noonu ngay dem te loolu am na solo donte am na ñoo xam ne lii ñuy def ni ñoom ñoo ko gën a yayoo parce que ñoom xëy na seen mission loolu daf si bokk non seulement defuñu ko mais boo leen sollicité aussi duñu réagir
ça aussi mu nek lo xamni vraiment ñun en tout cas du li ñi metti ñu parce que bokk rek deful loko kenn sa bop nga ko def parce que ñun reboisement bi ñi def yow suñ la lajé joxé wulo wala nga sofantal ko den romb sa buntu kër jiw fa garab wala dugg sen kër maye fa garab ngeen jiw ko dinañ del sa jarbat wala sa seut wala sa rak wala en tout cas kula joggé même boudé mbolo bu lay top la sax den ci jël ben wala ñaari nit jongal len té bis buñ la woyé ni la li nuy def pour dagana du tax nga duggal ci ci loxo donc moy limay waxa rek satisfaction bi dal moy ñi nga xamné ño tok ni ak ñi nga xamné ñi ngi ci war bi fé di liggéey di remercier également ben suñu ay mbokk wa dagana yo xamné ñoñu fokk ñu gëreem len particulièrement reboisement bi ñi def suñ ko défé c'est parce que dafa am nitu dagana bu tuddu siré sal ñukoy woyé boyé sal bu ñu may garab may nonu junné garab yo xamné ay arbre fruitier li yépp ñu jël ko indi ko ci dëkk bi joxé ko nit ñi jiw ko vraiment mu nekk lo xamni xéena amna ñeen ñuko ron def mais mom mo ñuko yombalal ñu remercier wa CDE de remercier Dia Diop ak Cheikh Sar ñi nga xamni ñoñu yombalal tay ba ñu mëna transporter garab yi parce que laaj ñu fu ne pour ñu indi garab yi mais mënu ñu ko am mujjantel bi wa CDE nga xamni service la ñom ñoñu yombalal indi garab yi fi ci dagana def ci sen carburant jox chauffeur ñun dara fekk ñu ci yeb bagage ak lu ñu am indi wacce ñu ngi di remercier ñom tam bu baax di remercier benen daganoa bo xamni ñun en tout cas mënuñu ko sax remercier duñ koy ñaanal yalla moy serigne ablaye touré ñukoy wax kalala li fi ñew ci médecin ay urologue déplacé na tay 5 urologue jëlé len Dakar ak mom ñu ñew lepp lo xamni war ñu ko def mom duggal na ci loxom bu baaxa baax melna ni sa xéena ñun moñ ci gëna son parce que daf ko gëm xamni li ñi def aussi jaamu yalla la mu duggal ci loxom bu baax mu nek ño xamni mënu ñu leen baña cité xeyna amna ñeneen mais ñi dama neewon il faut ñu cité leen publiquement nit ñi xamni ñi sonu ñun en tout cas ci affaire bi te vraiment def nañ ci lo xamni xeyna amna ñeneen ñu ci def sax mën na am ma faté mais ñi mom ñoma gëna marqué ci liñ def donc motax ma cité leen di wax ni dagana ñun ñep ñoko bok donc lepp lu fi way def dafaloko pour man dafaloko pour mbay li dafaloko pour Elhadji Hassan sa bop nga ko defal parce que voilà ñu ñoo bokk dekk bi donc lepp li ñuy def ñun en tout cas on le fait pour toute la ville donc defuñu ko pour ben koñ defuñu ko pour ben religion defuñu ko pour ben confrérie wala def ko ben waso liñ koy defal dekk bi moñ tax jog mom lañuy def motax délégué de quartier lay waxal ci ñom ci seen biir ndeyu daara ñi nga fa badjalu gox yi ak association yi ñep ñi fof donc pour wax dal que xeyna tianté bi ak gërem bi du jeex mais li meuna xam dal ñepp dinañ gis sen bop ci liñ def waaw partenaire yi fi amone yépp waaw di remercier médecin yi ñëwoon yépp di remercier wa Richard Toli à la tête ñuy remercier le docteur Aw li nga xamni mom mo pratiquement jité opération yi urologue deng di remercier en tout cas ñi mu andal ñëpp di remercier ñi joggé Dakar encore di remercier baax serigne ak ñi mu andal di remercier Tidiane Diop parce que vraiment dougal na ci loxo mom tam bu baax indil lu fi tay docteur Sané bu compagnie secret fi la yendu ak ñun tay légui la soko dem docteur Sané bu compagnie secret waxtanun bu baax jox nuñu ay conseils en tant que médecin donc lolou dou ngay rafetlu ta xamni amna ñeneen ñuko waron def defuñuko mais mom ñew na fekke ci na journée bi waxtaan na ak ñun yag na fi ci suba ba lay mi ngi fi conseil ñu également ci luñu wara def suñu passé li donc cadre yi dal sante ak ngeureum la diko def pour ñu fi nek ñep donc bayawuma kenn di len souhaiter en tout cas ku nek ci ñun fi mu delu ci kërëm ci jamm ñi xam lo jige won fe ñew ñu delu ci jamm ñi fi nek également ñu nek ci jamm di en tout cas di ñaanal ñepp dal nek ci jamm donc di remercier également wa mutuel
de santé des agents de l'État. C'est le président national nek doomanu dekk bi ñukoy woyé Babacar Ngom mom moy sen président mom biñu waxé ak mom projet bi daf ko jël daf ko affaire bopam nima Keita en tout cas lepp lo xamné mitel bi mën nak len ko def t-shirt yi ñi sol demb ak casquette yi ñi sol yépp mitel bi moko def à notre disposition mais yamuñu fof ñu dépêcher demb sen représentant local muy Bara Mbeng and ak le départemental de la mutuelle muy Tidiane Ba ñu ñew fi demb ñom tamit ño yendo demb presque sur reboisement bi donc mu nek ko xamni aussi mënuñu ko faté wala ñu bayé ko ci remerciement parce que ñom vraiment non seulement jox nuñu li ñu am ci sen dolé poste mais jox nuñu ay t-shirt ak ay casquette donc mu nek geste bu rafet bu ñu def té kika def tax mu am wa dagana la mu ngi tuddu Babacar Ngom donc mom aussi ñu ngi koy ñaanal yalla ni mu nek di liggéey yalla naka yalla moy mu dem fu gëna kawé ci ndortam donc lolu fokk mo wax parce que tam ku def limu def ñu remercier la donc lolu la won pour les remerciements donc wa salam wa kon fa tabarakallah kon yifi lu wala fi di wax agna ci ciapandaw kon fa tabarakallah moy liñ doon wax rek fi kuy xaar nit ñi fay la rek ci perte ngay def nan ñaan yalla yalla mi nga xamni mom dara taw fay ci loxom la nek yalla nañu fayal bokkum da dundu ba deewon mo yomba na yalla yalla ñu ko yombal bu ñu dundu ba deewon ba diko organiser wat bi yi ñuy jambat yop bala deewon yomba na yalla yalla nako yalla fajj bu gaawa gaaw yalla tagat doomal fukk bi yop ñu xamni li yeen bi ci témèr ak témèr juroom fukk xalé yi nga xam mo ngeen bu deewone ñaan ni yalla ngeen téewal fi jinné ci kaw doomal dekk bi yop def ci seen loxo def ci seen yeyne def seen pass pass inshallah na gëna jall rek yeen gi ci yoon bi yalla ñu yalla boole jappalé yalla may ñu téewé ke deewon yalla bu ko kenn manki yalla yok wërsegi sutural nu katanu ci daraaje sidina muhammad wassalatu wassalam ala rasulillah